asalaamaaleykum wa rahmatullah waa communauté Galsen Tube maa ngi leen di nuyu di leen ziar j'espère que yéen a ngi si jàmm baax a baax alhamdulilah. vidéo tey bi nag comme ni ngeen ko xamee vidéo courrier AdSense la am na quelques courrier AdSense yu fi ñëw ñu wax ko après pour seen borom mën a valider seen ay compte nga bàyyi xel nag bu dee da nga monétiser sa chaîne YouTube nga am jafe-jafe ci li nga xam mooy courrier AdSense bi dañuy envoyé vocal PV WhatsApp waxuma appel nag vocal voilà. boo ko defee dinañ la envoyé vidéo yi ñu ci defoon nga xam ni ngay def ba sa courrier mën a ñëw parce que ñu bëri dañu may laaj nan laay def ba sama courrier ñëw léeg-léeg nit ne ma maa ngi déglu sama maa ngi boobu ba léegi yaay def vidéo may déglu sama tur mais dégguma sama tur moom mu defee ne xam naa njàpp ne ci seen bi laa jox ay courrier wala demee noonu léeg-léeg boo la ko demal capturer ci AdSense bu capturer gis si adresse turam la fa def ak beneen adresse voilà boo defee boo deful nag sama adresse boîte postale xam nga man sa courrier mënut a ñëw si man loolu yaakaar naa leeral naa ko ci ay vidéo yu bëri ñi nga xam tam dañuy tombé ci vidéo peut-être yow mi may seetaan te da ngaa tombé rek ci vidéo bi ni par hasard ci YouTube wala nga doon def recherche yem ci vidéo bi maanaam balaa nga may di poser ay questions da ngay dem ci seen YouTube bi nga topp playlist yi ñu fa def parce que 99,9% ñu may envoyé WhatsApp di ma laaj ay questions yi ñu may laaj daa nekk ni traité naa ko ci ay vidéo ba pare léegi nag nga jël sa temps traité ay questions yu bëree bëri ci ay vidéo ba pare ñu ñëwaat di la ko laajaat WhatsApp nga bëgg a jëlaat temps di ko expliquer loolu dafay jafe ci man waaw loolu ngeen bàyyi ko xel li ma gënal mooy dem di seetaan vidéo yi moo ma gënal voilà koo xam ne nag yow bëggoo seetaani vidéo yi soo ma envoyé question nga envoyé 1000 francs pour ma mën a dagg sama liggéey mën la ñëw répondre voilà loolu yaakaar naa logique na n'est-ce pas voilà parce que yi may laaj yëpp def naa ci ay vidéo ba pare te seetaan vidéo yi man moo ma gënal parce que boo seetaanee vidéo yi ci ngay gën a comprendre parce que jël naa sama temps détaillé ba pare vidéo yi dañ lay wan mais bu dee ay vocal WhatsApp ngay répondre ay wa ngay wax rek voilà mais bu dee vidéo yi nag moom lu pratique la moo gën a efficace voilà. léegi beneen affaire bi nga xam ne bëggoon nañ ko wax tamit mooy youtubeur yi nga xamante ne dañu am jafe-jafe ci seen compte AdSense yi voilà am na beneen programme bu ñu lancé pour ñi nga xam ne nekkuñu ci formation YouTube Elite Gold comme ni nga ko xam ne formation YouTube bu ñu lancé la boo xam ni pour ngay mën a gagner ay maanaam 4 chiffres la ci YouTube voilà sérieusement boo ko respecté sérieusement pour di mën di gagner xaalis bu weex tàll ci YouTube loo xam ne sax ay fonctionnaire fii ci réew mënuñu ko fayeeku du nga koy mën a gagner ci YouTube c'est ça la réalité voilà. léegi nag formation boobu am nañu comme AdSense comme ni nga ko xamee dafa am ay jafe-jafe ay restrictions yu am fii Sénégal ci SMS yi booy créer compte Google loo dugalee numéro Sénégal fu mu nekk nii pour nga jot SMS bi nga daan jot pour valider problème la te Google looy def rek dañ naan la dañuy bëgg nga dugal numéro ñu envoyé SMS pour mu wóor nit mooy créer affaire bi te fi nga wax fa nga dëkk rek fa nga dëkk. léegi nag numéro Sénégal yi dafa am jafe-jafe ci SMS loolu xaw na yàgg yaakaar naa wax nañ ko waxati ko voilà ba léegi nag réglé wul foogoon nañ ni état bi su imposé waa Google ñuy fay li nga xamante ni mooy ay taxes ci service yi nga xam ne ñu ngi koy def fii Sénégal yaakaaroon nañu SMS yi dina commencé ñëw mais nag ba léegi SMS yi commencé gul ñëw te loolu waxoon nañ mois de juin lay commencé te ba léegi ñoo ngi li nga xam ne mooy septembre mais ba léegi SMS yi bàyyeeguñ ko muy ñëw ci numéro Sénégal yi voilà. loolu nag dafay indil youtubeur yi bëri ay jafe-jafe mooy lan muy pour ñu mën a am ay compte AdSense man yaa xayti maa ngi ciy def ay recherche pour xool nan laa mën def bay créer ay compte AdSense te numéro yi duñ bloqué mais trouvé gu ma ci solution heure ma ci trouvé solution dinañ ko fexe mu jàppandal pour youtubeur yi incha allah mais comme trouvé guñ ci solution bi nga xam ne moom la ñu waxoon ci benn vidéo bu ma defoon muy ñu jël benn AdSense wax ne bu ñu validé la ba pare youtubeur bu ñëw ba foofu nga bloqué def contournement sonn mënoo am AdSense te amul kenn koo xam ne xam nga ko ku nekk beneen dëkk ku la mën a créer foofu AdSense après lépp mu defal la ko defal la validation jox la compte bancaire bi jox la yëpp parce que loolu tamit foofu ngeen séq ko nit def soog la ko mën defal surtout koo xam ne xamul luy liggéey internet te mu defen affaire ay dañ koy pirate ak dañ koy arnaque voilà. soo amee loolu baax na soo ko mënul am nag am na programme bu ñu teg boo xamante ni dinañ la si mën a ajouté suñ la si ajouté boo jotee sa paiement da ngay fay 15% comprendre ngay fay ci paiement li si des yëpp ñun dinañ ko gérer incha allahu rabbi voilà. loolu mooy li nga xam ne moom moo si nekk ba problème bi di réglé léegi nag heure bu demee ba SMS yi commencé ñëw bu ko defee yow nga créer sa compte AdSense bopp daal di génnee sa chaîne dugal si sa compte AdSense diggante bi dem soo fi mënee am ku la créer AdSense nga génn dem sa AdSense bopp soo fi mënee jënd compte bu am AdSense tamit nga jënd ko def monétiser sa chaîne moom sa AdSense bopp voilà yëpp ay possibilité la mais daal li ñuy bañ mooy nga ñëw ba war a monétiser ma AdSense bi bloqué la voilà loolu daal lañ bëgg wut solution temporaire en attendant ku ñëw ba ci AdSense mënoo jàll ñu maanaam ñu dimbale la nga jàll étape boobu monétiser au moins ngay mën a fayeeku ba ngay mën a am sa AdSense bopp léegi nag programme boobu nag du n'importe quelle chaîne lañ ciy dugal chaîne bu ma ciy dugal moo tax sama defee ko système boo xamante ne duñ la jox AdSense bi nga monétiser chaîne bu la neex ñun ñoo koy superviser parce que du ñu jël chaîne bu mu munti nekk rek dugal ko ci programme boobu dañ ci bëgg a dugal vidéo yoo xam ne nit ki mooy defal ay propre vidéo loolu c'est très important vidéo yoo xam ne tam respecté na règlement YouTube yi
loolu tam c'est très important voilà parce que bu ñu sañoon kuñ ci dugal rek nga monétiser parce que booy def vidéo yam da ngay copier vidéo jàmbur respecté au règlement yi bu ñu la ci ajouté tamit étape 2 muy AdSense mooy jàll mu des étape 3 vérifier sa ay contenu suñu vérifier vidéo yi gis ni respecté au règlement yi ñu defal la réutilisation continue ama loolu tam amul xorom te après bu ñu ko defee réutilisation continue fii ak scène bi monétiser wul AdSense bi ñun duñ mën a dindi link bi loolu tam mooy problème bi ci nekk kon yaakaar naa war ngeen comprendre décision boobu loolu mooy li nga xam ne moom moo si nekk ñu si bàyyi xel bu baax beneen affaire bi ñu ciy teg nag avant ñëw ci courrier yi mooy message ak bu ñuy wax ñi nga xam ñëpp ñu ngi ci nekk ñu ngi nekk ay infopreneur di liggéey ci YouTube di defar ay infoproduit mooy produit yoo xam ni pour digital voilà maanaam dañ koy télécharger ci internet ak yu demee noonu ay comme créateur de contenu YouTube voilà ngeen bàyyi xel am ñu si bëri ñu ngi yor ay chaîne sonn ci mais chaîne yu du décoller léegi nag benn affaire bu simple boo xam ne moom yaakaar naa bon sens sax nekk bon sens moo war a tax nit ki xam ko muy benn affaire nga koy def di ko def doxul comprendre nga fii ak yaa ngi koy continuer di ko def du dox da ngay changer voilà changer nit war a ragal changement c'est très important soo nekkee benn affaire ay ati ngay ne yor ci seen YouTube di ko defee neen na noonu nga gis ni doxul da ngay changer di ko defee neneen même ci sa dund gi su fekkee da ngay am ay lekk yooyu lekk ngay si wéroo yaa ngi feebar da ngay changer di lekk yeneen façon lekk yoo xam ne jàpp nga ni ñoo gën comprendre nga su fekkee dafa am liggéey booy liggéey di gagner benn montant fixe par weer liggéey nga ko 1 an 2 ans 3 ans 4 ans chaque weer montant fixe boobu ngay gagner te yow gis nga ni yow say li nga bëgg a réaliser xaalis bu gën a bëri loolu moo ko réaliser mais da ngay jéem a ut beneen deuxième liggéey dolli ci wala nga changer liggéey mais fekk yaa ngi continuer def liggéey boobu li nga continuer di gagner ngay gagner voilà maanaam nit doo ragal changement boo bëggee évoluer da ngay di changer doomu aadama dafa war di évoluer boo xoolee rek bu ñu jàngatee ci suñu bopp rek yàlla ni mu ñu defaree bi ñu juddoo dañoo nekk ay liir di kallaw yi xam nga kii fas yeeg xar yeeg yooyu bu ñoom bu seen liir yi bu ñu amee doom ji bu nee cëpp rek day dox yaay ji du ko boot du ko omat du ko def lenn fas bi day am doom ji ne cëpp di dox nit nag moom xool ëpp xel fas ak ay yooyu ñoo xam ñoo leen ëpp xel yooyu ay bàyyi ba la ñun ay nit lañ mais gis nga ñun bu ñu amee doom ji xoolal boo ko tourné wul du tourné fa mu jaaxaan boo ko wëlbatikul du mën a wëlbatiku ay weer yoo xam ne du mën a dox du mën a wax comprendre nga xar bi day juddu tey di meem tey commencé wax ak yaay tey meem di meem juddu tey di dox tey liiru nit moom temps bu yàgg lay def pour mën a dox temps bu yàgg lay def pour mën a wax xoolal loolu rek kéem tànn googu voilà te nit après ëpp leen xel mën leen a lijjanti mën après doom maanaam fas bu am doom nit bi am doom fas bi doom ji cëpp dox ay soxlaam di mën a ñexal di def ay affaire yu bëgg di cëpp nit ki moom doom ji temps bu yàgg lay def pour mën loolu te après bu ñu màggee doom nit bi mooy ñëw après di yéeg ci comme di dawal voilà comprendre léegi nag loolu mooy sopparñiku évolution sopparñiku bi bon mooy di soppeeku di dem ci lu bon looloo bon voilà nit nga baaxoon ba yàgg ngay ñi gis ni léegi da ngaa bon nga sévère léegi et cetera loolu moo bon mais di changer di évoluer ci lu positif loolu lu baax la doomu aadama dafa war di évoluer xam nga yéefar Màkka Yonent bi sallallahu alayhi wasallam ba mu ñëwee di leen waar lu doon wax na ko ñun lii nga ñu fekk ni suñuy maamaat ci lañ nekkoon kon ñun duñ ko bàyyi comprendre nga même fii Sénégal ñun tam am des fois ñu doon lii des fois ñuy def affaire yoo xam ne wax ñu ne non lii fii lañ ko fekk dañ koo doon pourtant waa Màkka loolu lañ doon wax di biñ bañ a dugg ci diine ji lii fii lañ ko fekkoon ñun suñuy maam ñoo ko doon def bàyyil ñu ko fi ngeen bëgg a ñëw ñu duñ ko bàyyi voilà même soo Sénégal ba léegi ñun ñuy wax loolu kon xam naa chance lañu am rek tombé mais sinon bu fekkoon ñun ñoo nekkoon Màkka ba mooy même chose la ñuy wax voilà léegi nag loolu baaxul lii lañ fi fekkoon suñuy maam di ko def suñuy maam bu ñu ko daan def te fekk baaxul dañ kaa war a bàyyi suñuy maam bu ñu ko doon def te fekk niñ ko doon defee moo baaxul dañ kaa war a soppar ñi dëppale ko jamono voilà ci cadre boo ko xool rek lépp loo xam ne yaa ngi koy am noo koy defee amoo ci résultat yi nga bëgg da nga kaa war a changer pour mu indi ay résultats voilà boo dëkkee ci def benn affaire di ko defee ni nga koy defee di ci am benn résultat fii ak defee woo ko neneen doo am résultat bu wuute loolu tam yéen ñi liggéey ci YouTube ci internet ak ci yeneen business yi bàyyi leen ko xel c'est très important ba yow mi def commerce nga bàyyi ko xel yow mi nga xamante ni maanaam maçon nga bàyyi ko xel loo munti di liggéey rek jéemal di utiliser sa cerveau gis nga booy utiliser sa cerveau di jéem a xool nooy améliorer sa condition yàlla moo lay inspirer liy améliorer sa condition yow di nga xam ne sax li peut-être di amoo intelligence su xam lii dëgg-dëgg parce que yaa ngi jaaxle amoo benn mais yaa ngi sonnal sa xel daal di réfléchir pour trouver ay solution ci situation yi nga nekk pour lu ko gën a améliorer ba pare taxaw ci teem
da ngay jékki-jékki rek yàlla indil la benn xalaat dugal ko si biir xel nga jékki-jékki rek am benn idée xam nga loolu kon dañoo ñëw rek roof la ko léegi idée boobu nga jël doxal ko rek nga gis ni affaire yi changé voilà moo tax loolu bu ko kenn ragal bu kenn ragal di changé l'essentiel na ngay changé di dem ci lu positif loolu rek moo ci am solo voilà créateur de contenu yi nekk youtubeur yi ngeen bàyyi xel boo yore seen youtube di si dugal ay vidéo yooyu ngay dugal soon doxut seen bi mun tam abonné mun a développé mënoo cee gagné dara demal nga créer beneen thématique boo xam ne mooy gën a baax voilà loolu c'est très important mais bul ne lii laay dugal rek dama ciy dee lii laay dugal non voilà booy changé rek Wolof Njaay sax am na nu mu ko léeboo nee na boo dul tukki doo xam fu dëkk neexee voilà loolu si bàyyi xel bu baax ñi nga xam ni rawatina ñoo nekk sama mbokk créateur de contenu yi muy youtubeur yi voilà léegi nag bu ñëwee ci courrier yi ma njëkkee courrier yi nga xam ne ñoo jaaroon fële Parcelles courrier bi si jiitu mooy Basirou Sène sa courrier AdSense ñëw na beneen bi si topp muy Mohamed Diop sa courrier ñëw na yaakaar naa Mohamed bu Saint-Louis la président groupe WhatsApp communauté Galsen Tube Mohamed Diop Abdou Aziz Sarr yow tam sa courrier AdSense ñëw na ak Abdourahim Konaté yow tam sa courrier AdSense ñëw na ak Papa Ndéné Sarr sa courrier AdSense ñëw na ak Papa Alioune Gadiaga sa courrier AdSense ñëw na boobu damaa ko war a valider sax de ak kii tamit non kii moom du ma wax turam parce que dëkk bi yëpp dañ koo xam bëgg ma wax turam ak Moustapha Seck yow tam sa courrier AdSense ñëw na xam am na tur yoo xam ni ci Sénégal daanaka benn nit nga fiy dégg mu tudd ko te day siiw am tur yoo xam nag moom boo nee Moustapha Seck moom ñi ko tudd bari nañ ak Madiène Sadj sa tur sa courrier AdSense ñëw na Madiène Sadj sa courrier AdSense ñëw na sa tur ñëw na la laa naroon wax sa courrier AdSense ñëw na ak Lamine Dieng yow tam sa courrier AdSense ñëw na ak Magay Gaye sa courrier AdSense ñëw na Mohamed Ndaw sa courrier AdSense ñëw na Moustapha Cissé sa courrier AdSense ñëw na ak Mohamed Dione sa courrier AdSense ñëw na Maguette Mbodj yow tam sa courrier AdSense ñëw na Abal Fadel Abbas li yow tam sa courrier AdSense ñëw na Ablaye Thiam sa courrier ñëw na yow tamit ak Ahmed Anne sa courrier AdSense ñëw na ak Pape Birane Faye sa courrier AdSense ñëw na yow tamit Mor Diop kooku moom sama turandoo la Mor Diop sa courrier AdSense ñëw na Baye Saliou Dieng sa courrier AdSense ñëw na ak Maguette Ndour yow tam sa courrier AdSense ñëw na Mamadou Lamine Ngom yow tam sa courrier AdSense ñëw na Nafi Ndiaye sa courrier AdSense ñëw na ak Souleymane Nia sa courrier AdSense ñëw na Dame Nia yow tam sa courrier AdSense ñëw na ak Ale Gueye sa courrier AdSense ñëw na Abdoulaye Ndour sa courrier AdSense ñëw na ak Rocky Gaye sa courrier AdSense ñëw na yow tamit voilà. léegi kon gars yi li ñuy def mooy jox leen rendez-vous incha allah rabbi ba vidéo bii di ñëw ñu leen di fàttali tamit benn affaire muy micro bi ma takk di ko waxee ni te ngeen dama koy jaay moo nekk ni voilà moo nekk di defoon nañ promo màggal ak promo gàmm waaw nag promo bi nag jeex na mais terewul ku ci bëgg ba léegi mun nga si am micro yi 18000 lañ koy jaayee livraison gratis foo munti nekk Sénégal dinañ fexe ba nga jot si incha allahu rabbi te 18000 rek moom ngay fay voilà kon ñu ngi leen jox rendez-vous vidéo bi ñëw incha allahu rabbi jërëjëf. Show